bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur suñu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant suñu borom di julli di sëlmal ci ab yonanteem ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara yëpp nuyub islaam te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi ñuy amal talaata bu jot te jëmale ko ci téere bii di al barsandiyu te mu tudd ci arab xilaaratul marjaan muy téere sëñ Musaa Ka bu riis bu gànjaru ci wàllu siratul nabi sallallahu alayhi wa sallam jaar-jaar yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi woon ak yéen ci bunt bi nga xamee ne ci la sëriñ Musaa Ka di wax jagle yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko kon foofu lañ bunt boobu lañ tolloon sunu bunt bu mujj liñ mujj a waxtaane noo ngi woon ci fukki yëf yi nga xamee ne yonent bi sallallahu moo ko jogoo am na tamit ay waliyu yu ko jagoo kon loola fa lañ mujj woon a wax te mooy ñu ngi yemoon ci yi fukk moo wali yoog yeneen ñoo ko jagoo ku leen di xuus lee nga dox farfaatu yàllaahu kon sunu bindu tey ci la ñuy ñëw insha allah moom itam sëriñ Musaa Ka ne ñool màkka gis na aminul wax yi dëgg jëmam ñool màkka ne gis na israfila yàllaahu jibrilu xarnab dënam tabal ci yaari yoxoom ay yooni yoon moo ko daarloo fa yàllaahu jibril ne gise naag ñool màkk ay xati xat kem ñetti junni benn yoon ñuy wax fa yàllaahu jibril ne gise naag maam sunu aadama hit ñuy wax lu mat fukki yoon ak yaar fa yàllaahu jibril ne gise naag musal kalimu lu mat ñeneent téeméer yoon ñuy wax fa yàllaahu jibril ne gis naa idrisa ak kañu naa yaqooba ñuy wax yerenti yoon fa yàllaahu yii jagle mook yëpp yeneen ñoo ko bokk bu wér fan awlu yaw du gis jibrilu yàllaahu kon loolu mooy bindub tay bi nga xam ne sëñ Musaa Ka da ci wax gis bi yonent bi sàllaha gis jibril ci ni jibril mel bu doon nit nga ne en os et en chair gis na israfil ak it ñëw ci jibril xar gi mu xar dënn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yoon ak it tamit ñëw ci ñaata yoon la jibril dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lim na ko ak nag jaaraale ci wax sunu maam Adama ñaata yoon la gis jibril ak yonent yàlla Musaa ak yonent yàlla Idris ak Yaqoob mu ne kon jagle yii nag moo ko yonent yi yëpp ñoo ko bokk bu wér daal koy tëjee nag fal awliyaa du gis jibrila yàllaahu kon sëriñ bi li mu njëkk a wax sëriñ Musaa Ka fii mooy ñool màkka gis na aminul wax yi dëgg jëmam ñool màkka ne gis na israfila yàllaahu ñaar yooyu kon mooy ñaari njëkk te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis jibril ci dëgg-dëgg meloom ci dëgg-dëgg jëmmam ba tey danañ gis ci téere yi ñu wax ne suñu boroom wax gi muy wax laqad raa min ayaati rabbihi l kubra suratul najmi ayat ko juróom-ñett abdullahi wax na ne loola mi ngi ci jublu raa jibril alayhi salaam fi suratihi lahu sitta miati janahin loolu mooy yonent bi gis na jibril ci aw meloom mooy dëgg-dëgg jëmmam jibril yor lu mat juróom benn téeméeri laaf boo demee ci Shifa ma ngay wax sax ne yonent bi gis gi mu gis jibril ak waxante moom ak israfil ak ñurul ñoom ñaar ñooñu ci malaaka yi neen loolu
siiw na wala loola am na ci laylatul isra yi nee na loolee lu siiw la nee na yonent bi sax gis na jibril fekk boobu am na mbooloo mu nekk ci yonent bi ci barab yi wutee nga xam ne am na sax lenn ci saxaabi yi gis nañ jibril waaye nag booba jibril dafa yor beneen melow nit ñëw di laaj yonent bi ci iman ak islam loolu ko dem ci xadiisu Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu da nga ko fekk ba tey ibnu Abbas ak Usaama ibnu Saydin ak ñu dul ñoom gis nañ jibril ci melaw dixiyatul kalbi bu la neexee nga ne dixiyatul kalbi bi kasri daalil muhmalati bu la neexee nga ne dixiyatul kalbi mooy bi fathiha ba tey Saadu gis na ci wetu ndeyjoor yonent bi jibril ci wetu càmmoñ gi Mikaayil waaye nag ñu yor melaw doomu aadama sol yëri weex kon mi ngi noonu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na jibril dëgg meloom am na ñu gis malaaka sax ci saxaaba yi ku mel ne Imrana ibnu Husayn daana saafu wante ak malaaka yi loolu yëpp nag mu ngi ko amee ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon sëñ Musaa Ka li mu njëkk a wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na jibril ci dëgg meloom kon mi ngi noonu te mooy xabu njëkk wi ñool Màkka gis na aminul wax yi dëgg jëmmam nga xam ne melaw jibril ci ni ko yàlla bindee noonu la ko gisee te jibril melaw yéeme la am ak juróom benn téeméeri laa fam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko waaye yemul foofa de benn xab bi ci def suñu saaka ne ñool Màkka ne gis na Israfil mooy malaaka mi nga xam ne moo yor mbëfta gi mooy wal mbëfta gi bis penc taxaw moo koy walaat bu ko defee nit ñi dekk waaw wa nufiqa fi suuri fa saxiqa man fi samawati wa man fi l ardi illa ma sha allah summa nufiqa fi uxra fa isa hum qiyaamun yansuruna sadaqa allahu al-azim kon mi ngi noonu Israfil mii yonent bi gis na ko alayhi salaam te loolu mooy lan Israfil dafay wàcc ci yonent bi te musta wàcc ci beneen yonent ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loola Tabaraani génne na ko jëlee ko ci Abdullahi ibnu Umar mu ne samihtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul laqad habata alayya malakun min as-samaa'i maa habata ala nabiyin qabli wala yaxbitu ala ahadin baadi wa huwa Israfil mu ne am na malaaka mu ñëw ci man jóge ci asamaan musta wàcc ci ab yonent bi ma jiitu te du wàcc waat sama ginnaaw kooku mooy Israfil mu ni ma man maay sa ndawal borom sa borom moo ma yónni ci yow man Israfil yow yonent bi anna rasul rabbika ilayka amarani an uxayyaraka in shixta nabiyan abadan wa in shixta nabiyan malikan sun borom moo ma yónni nee na nga tànn bu la neexee nga doon ab yonent doon jaam bu la neexee nga doon ab yonent doon buur nee na ma xool jibril yonent bi nee na ma xool jibril fa nasabtu ila jibrila fa awma ilay bi yadihi an tawaada jibril juñu ma ci loxoom nee naa wàcc sama bopp toroxlu mu yonent bi tànn doon ab yonent di ab jaam xiblaat netti na ko nee na bañ ko tànnaloo ab yonent di jaam wala doon yonent di buur nee na dafa tànn doon ab yonent di
ab jaam suñu borom ne ko kon alhamdulilah loolu moo gën daal di ne boo ko defutoon nag doon ab yonent doon buur bu keroogee suñu borom ne li mënel mulkul yawma lillahi wahyil qahaar doon seeti dara yonent bi nee na falaw anni xultu nabiyan malikan la saaratil jibaalu ma'i dahaban su ma tànnoon doon ab yonent boo xam damay nekk yonent nekk buur nekk roi kon montagne yi dañuy soppali ko ànd ak man di ay or kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na jibril ci dëgg-dëgg meloom waaye israfil yonent bi gis na ko israfil wàcc ñëw ci moom yàlla yónni ko kon moo tax sëñ Musaa Ka ne ñool màkka gis na aminul wax yi dëgg jëm ñoom ñool màkka ne gis na israfila yàllaahu ñool màkka gis na aminul wax yi dëgg jëmam ñool màkka ne gis na israfila yàllaahu kon sëñ Musaa Ka li muy wax ni yëpp ku dem ci téere yu wér yi nga fekk ko fa kon lépp lu mu la wax rek am na cëslaay am na dëgër laay yàlla ñu ko yàlla fayal bay du ci topp jibril xar na dënnam tàbbal ca yaari yoxoom ay yooni yoon moo ko daarloo fayallahu loolu mooy saqu sadruhu sarif sallallahu alayhi wa sallam xar gi jibril xar dënnam xar googu dënnam gi muslim netti na ko ku dul moom netti na ko moo tax sëñ Musaa Ka ku ma yéem la dane ay yooni yoon moo ko daarloo yàllaahu ay yooni yoon rek la wax génn ci soo demee ci téere yi siri yi dañ cee werante ñii ne ñeent yoon la am na ñu ko def ñett am na ñu ko def lu ëpp moo tax am na ñu ne xar gi ñu xar dënam ay ñeent yoon la waaye suñu saako bu ne ay yoon yoon rek moom dafa gàttal wax ji te ëmb na lu waay luñ indi yëpp indi na ko te duggul ci werante wi ñu ne ñeent yoon la ñu ne ñeenti yoon la nee ñu ba ci njëkk mooy jamono yi bu nekkee ci Halimatu Saadiya di nàmp ñii ne booba ñetti at la am ak ñaari weer wala ñetti weer alxaraaqi yi loolu la wax bu dee ku mel ni alxaafis ibnu Hajar moom itam ci siraam nee na booba oxo ibnu sanatayni wa shahrayni aw salaasatu boobu yonent mi ngi am ñaari at ak ñaari weer wala ñaari at ak ñetti weer am na ñeneen ñu wax ne oxo ibnu xamsa sinin booba yonent mi ngi am juróomi at ñii ne waxoo ibnu arbax sinin am na ñoo xam ne booba mi ngi am ñeenti at kon ñi wax loolu la ñu wax ñu ne ñaari yoon ba waxoo ibnu xasra sinin mooy bi yonent bi amee fukki at jibril ñëwaat na ci moom xar dënnam wa marratan inda maji jibril lahu bil waxyi waxoo fii xaari xiraa ñetteel yoon wi mooy bi ko jibril di ñëw di ko indil waxyu fekk boobu mi ngi ci xaarul xiraa wa maratan oxra inda al israa ñeenteel yoon bi nag mooy bi muy rañaan kon am na ñu wax loolu muy ñeenti yoon yi am na ñu wax lu ëpp ñeent yi muy juróomi yoon te asaqu wa ruwee asaqu maratan oxra wa ibnu xisrina sanatan am na ñu wax ne yonent bi jibril xaraat na dënnam te boobu mi ngi am ñaar fukki at kon loolu leer na kon boroom xam-xam yi wute nañ ci loolu moo tax sëñ Musaa Ka moom ay yoon yoon rek moom génn ci am na ñoo xam ne sax ñetti yoon yi lañ saxal ku mel ni as-Seexu Taawidi ibnu Sawrata moom ñetti yoon yi la wax nga xam ne kon day mel ni bi amee fukki at booba da ko rotal indi ñett yi te mooy li mu wax ne xat sàqa li ñu wax ne xat sàqa sadrahu sarif fi saba wa xiina mabxasin wa xiina rakiba yonent bi xam nañ dinañ ñetti yoon bi muy gone ak bi ñu ko yàlla di yónni ak bi muy war alburaax wa xiina rakiba ay rakiba alburaax ñetti yoon yi moom la alwali wu siiw wa sayidi Abdul Aziz Dabaax ci téere bu ñuy wax al ibris moom la saxal moom la rosol moom la saxal moom saaxibul ibris kon mi ngi noonu kon gis nga ñaati yoon lañ ko xar
dañ cee werante waaye sëñ Musaa xam dana ay yoon rek bu ko defee ànd naag ñëpp buñ ne juróom la ñu ne ah sëñ Musaa nee na ay yoon buñ ne ñett la ñu ne nee na ay yoon da cay dugg buñ ne ñeent la ñu ne ah sëñ Musaa nee na xar na dënam ay yoon da cay dugg moo tax waxin wu éloquent bu gàtt te ëmb lépp la ko waxee duggul ci débat boobu ñaata yoon la ñett yoon waaye ay yoon rek nga xam ne li ci xew li wér mooy ëpp na benn yoon kon loola leer na am na ñu wax ne xotti dënn gi ñu xotti dënn yonent bi nag du moom rek lañ ko jagleel yonent ci des amoon nañ ci noonu la ko alxastalaani waxee ci seen boobu jox almuwaahib kon mi ngi noonu jibril xar na dënnam tàbbal ci yaari yoxam ay yoon moo ko daa dóorloo fa yàllaahu kon mi ngi noonu kon loolu leer na kon loolu leer na kon foofu doy naa yem ci wàll boobu sëñ Musaa Ka fekke ne jibril ne gise naa ñool màkk ay xati xat kem nit ci junni bi yoon muy wax fa yàllaahu loola mi ngi wax jibril gis gi mu gis yonent bi gis gi mu gis jibril ay yoon boo demee ci taqribul aqsa te bokk ci taalifi sëriñ Tuubaa yi da nga ko fekk mu naan muy wax naan nasala jibrilu ala abil basar ashara maratin bi wahyin mustatar xanaa loolu de mooy jibril ne gise naa ak maam sunu aadama it ñuy wax lu ma sukki yoon ak yaar fa yàllaahu wa dix fois maha salaasin marra ala allati atalal la umra waaw loolu tamit xanaa mooy gisee gi mu gisanteeg yontu yàlla noonu mi nga xam ne suñu borom daa gudd fan wa arbaina maratan maha samanin ala xali rabbina simtinaani juróom-ñetti yoon ñeent fukk ak juróom-ñett gis na ko yontu yàlla ibrahim wa safa maratin ala siisa ñu ne ko suñ ko waxee juróom-ñaari yoon siisa jibril wàcce na siisa juróom-ñaari yoon ak ñeenti yoon ci yusuf wa yusufin arbaa maratin wasal wa misluha aydan ala idrisa fa xasiri xilma takun raisa idris o itam lu mel noonu wa arbaan miyal maina marra wa sitt salasina ala mbara wa sitt maratin ala daawuda juróom benn yoon wa maratin ibnihi ustifida doomam ji suleymaan loola ñaari yoon suma salasina wa sitt sinatayni ala ibni mariama bi doonu may ni fanweer yoon ak ñaar moom itam yonte yàlla isa gis na ko suma ala sir xuluqin azim muhammadin nabiyina alkarim miata alfi maratin wa sida asratin alafin lahu tabjila loolu mooy kon li mu wax ne jibril ne gis naa ñu mag ay xat xat kem nit ci junni bi yoon muy wax fa yàllaahu kon sëñ Musaa Ka tëjal nañu bunt bi indil ñu yonent bi ñaata yoon la gisanteeg jibril la jibril wàcc ci moom ñaata yoon la jibril wàcc ci sunu maam Adama ñaata yoon la wàcc ci Moussa te mooy ñeenti téeméer yoon ak ñaata yoon la wàcc ci Idrissa ak Yaquba ñoom ñooñu ku ci ne ñeenti yoon moo tax mu ne yii jagle nag moo yëpp yorant ñoo ko bokk bu wér kon loolu am na muy xardana bi ak jibril wàcc ci moom loola mook yonent yi ñoo ko jogoo kon yàlla nañu yàlla fayal sëñ Musaa Ka ci bindu fayam bii ñëw na ci gis yonent bi gis jibril ci aw meloom
li nga xam ne moom la ko suñu borom bindee nga xam ne booba mu ngi yor juróom benn téeméeri laaf waaye Jibril wàcc na ci moom mu indi lim bi waaye Jibril xar na dënam ay yoon loolu yëpp sëñ Moussa Ka ñëwoon nañ ci kon yàlla nañu yàlla fayal sëriñ Moussa Ka Jibril nag dana teew bu ab jullit di wàcc liggéey gis nga Ahmad ibnu Bunin keroog bu muy génn àddina sëñ Tuubaa nee na ruuxul Quds wàcc na ànd ak délégation malaaka ngir ñëw jël fi ruux ak Ahmad ibnu Bunin te la ko may nag mooy li xusni sannihi bil abdil xadim la ko may mooy rafet njort ci sëriñ Tuubaa